alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partagé. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. suñu wayjur suñu sëriñ Imam Assane Cissé radiyallahu taala anhu dafa wax ne mbiri bàyyi mu ko teg ci xam-xam mbiri bàyyi mii may yaani mooy faydu ci xam-xam la ko teg képp ku bëgg def daawa ci faydu na nga fexe nga jàng na nga fexe nga jub na nga fexe tamit nga am fit ndax bàyyi radiyallahu anhu cër bi ko yàlla jox nga xamante ni du lu ñu triser wax ko jamono ji toll nii dina déranger ñu bari boo nekkul taalibe te fekk dëgg rek ngay wax dégg nga parce que moom mu ne wala saraay naaka misliya saayiran suluki wa jës bi wala xoloomu fuyul dégg nga mu ne sa ñaari bër est-ce que mos naa gis ku mel ni man bàyyi misliya saayiran ci saayir rek waxul baatin bi sax mu ne ndax ni may sooboo nit ñi ñuy yegg ci pay yàlla bi ak ni may jas boo nit ñi di leen dugal ci pay yàlla ndax ni ñuy soobee nit ñi di leen yóbbu ci yàlla ak ni mu leen di jas boo dégg nga di leen fannaawaloo ci pay yàlla bi te wax na ko feneen wa attiwi li man xat xabani kulla ma may ila la xadratu aliya walaw kuntu ramisa mu ne ñi ma bëgg na seen mbëggal dëggu rek damay dundi rek ñu yegg ci pay yàlla bi wa attiwi li man xat xabani kulla ma may ila la xadratu aliya walaw kuntu ramisa feneen moo xam ne raqiitu sural irfaani jubtul ma faisa ila la xadratu aliya wala fayda aisa mu ne xam-xamu maarifa fa mu yem fa mu plafonné nga xam ni góor yàlla bi yëpp foofu lañ yem nee na man foofu laa dalee ma yéeg nag ci xadratu illaahi ma dem ci xadra yàlla ba fa laa jëlee faydu bi indi ko yàlla na ko xusha mu ne seexi ilayka jëlal faydu bi nga jëlee ko ci sa sëriñ mu ñëw ci yow yàlla moo wax lu Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne ko xusha mu ne seexi ilayka jëlal faydu bi mu jëlee ci si mu jëlal faydu bi mu jógee ko ci sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ñëw ci yow ba mu ñëwee téye faydu bi nit dégg nga dafa ne man maay borom faydu xutbaanitu asmaan bi ñu doon sax yëpp man maay ki toog mu mën nañ koo laaj faydu boobu mooy lan mooy faydu bi mu koy définir mu ne bi zaahiri zare wa nuuru mubiin urab bi saalikiina bila sakkin wala riyabin wa salikal faydu min rabbi wa man saw haqiqatul mustafa jaali amalaibi bi zaahiri zare saayir mooy sariya bu leer nañ wa nuuru mu biin ak leeru xam yàlla bu bit mooy maarifatu billaahi bu xóot mu ne wa salikal faydu mu ne min rabbiin bàyyeekoo ca borom ba wa man saw xaqiqatul Mustafa min xaqiqatul Muhammadiya yàlla amalaahi bi kan moo nekkoon xaqiqatul Muhammadiya kan lañ woowoon ci hadratul quds Mawlana Cheikh Tidiane suma nuudi min hadratul quds yaa Ahmad faxrut yafuusu min ka alim bàyyi ne dañuy woote ci hadratul quds xaatifu rabbaan foo de si hadratul quds ne Ahmed man da koo joor saam di wax joxor Ahmed génnal ndax nit ñi jëriñoo ci yow faxrut yafuusu min ka alim ndax nit ñi texee ci yow te Cheikh Tidiane toog na ci fees ba mu yàgg rek xaatifu rabbaan na ko yaa Sidi Ahmed Tidiane antal amin wa kullu man raaka min al amin Cheikh Tidiane texe nga mucc nga ba képp ku la gis mucc waaye yéen bi ne ko immaata min al iman ndem kooku dee na ci gëm yàlla dee ci gëm yàlla mooy gis Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dugg ci tariixa Tidiane bëgg Mawlana Cheikh Tidiane mooy gis Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ndax
ndax Baye Niass radiyallahu anhu barki dem sama dars bi rek lu laa doon wax Baye Niass radiyallahu anhu dafa wax ne man raa seexo aminu kulli yawmin jumahatan aw min xayri salsawaaw mu ne képp ku gis Mawlana Cheikh Tidiane kulli yawmin bépp bis ajjuma ak bu ajjuma ci yem parce que dañuy wax ne am na ñaari bis muy ajjuma ak altine Baye Niass ne na ajjuma ak beneen bis bu dul ajjuma kulli yawmin rek bis bu nekk rek jumahatan aw min xayri ajjuma ak bis bu dul ajjuma ci yem ku ko gis rek texañ waaye gis Cheikh Tidiane mooy nga dee ci iman nga nangul ko si jootal Mawlana Cheikh Tidiane dégg nga nangu mayami loolu mooy gis Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu jumhatin aw min xayri sa moo tax yéen dugg na ko immaata min iman ndem kooku dee ci gëm yàlla ndax iman yéen ñëpp xam ngeen ne iman ki fay jiite di fi gindiwaate di fi tëbbaate mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ma ne kon Mawlana Cheikh Ibrahima li mu indi dafa leer al amru jiddun wa laysa afan mbir mi du fo mbir mi dëgg la faydu du fo faydu dëgg la nañ wax nit ñi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dëgg mbaay kan mooy baay nga wax ca lañ ca xam loo ci xamul na noppi bañ a créer maa ngi doon jëfal sama sëriñ al muqaddam al alim al xallaama Cheikh Ali Seck orientation bu am solo bu ma defal sëriñ bi maa ngi lay ziar bu baax Seck dafa bëri nit ñuy wax ay waxu sattaan di wax ne Baye Kossy la juddoowul Taïba waaye Kossy la juddoo Baye Taïba nga sama la juddoo Baye Taïba la juddoo Taïba la amee fatu Taïba la gën a see àdduna ndax dafa ànd ak say xaani mën naa ba ñu dem visite Taïba Niassène bañ demee ba ci kër maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ci ron guy ga Baye ne say xaani fii laa gën a see àdduna say xaani na rasat xalimba say xaani si boppam na rasat xalimbaam bi na xaaji fi xal bi kullu sajwin dafini mawlidi say xiyenda Taïba Niassène waaw mu ne yëngal juddu gi nga xam ne muy juddu Mawlana Cheikh Ibrahima moo yëngal xol yi moo neexal xol yi aussi fekk boobu sax lu jiitu loolu sax dafa ne bii Taïba Niassène tawusu faxaran li saakini saalum aw bilaadi siini haaji fi xalbi kullu sajwin dafini mawlidi Cheikh Henda Taïba Niassène ne bii nekk na ci Taïba Niassène tawusu faxaran ak progrès bu rëy li saakini saalum mboolem dëkk yi nekkee Saalum aw bilaadi siini ak mboolem dëkk yi dëkkee siin ma ne ko Seyxaani wéy bi nga bëgg a taarawal moo tax mu waxee noonu waaye mboolem dëkk yi nekkee ci àdduna bi rek Taïba Niassène moo leen féetee kaw ndax fa la Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu gën a see àdduna kon Baye Taïba la juddoo fukki fan ak juróom ci Rajab da ngay wax ne nga ne Baye Kossy la juddoo daa mel ni da nga bëgg tënk Baye Kossy kan moo mag c'est très bonne question su nekkee da nga bëggoon ne Baye Kossy Baye Taïba la juddoo Baye Kossy la juddoo Baye Kossy kan moo mag su nekkee da nga bëgg dem si xaqaay yi balaay Kossy kon fekk na Baye am kon bul tënk Baye na Baye Kossy la juddoo déedéet da nga naan turu Baye Kossy lañ ko joxee mooy suñu maam Mor Male Thiam al alimul allaama borom xam-xam loolu maam Male borom xam-xam loolu dafa nekkoon mëj sëwre mais borom xam-xam loolu turu Baye Kossy la ballee waaye judduwut Kossy bu dee ci xaqaax ngay ñëw wala ci maqaamaat yi Baye judduwut Kossy maqaama Baye moo juddu Kossy maqaama Baye moo juddu Kossy bu dee ci xaqaax yi Baye mu mag Kossy kon mënut a juddoo Kossy mënut a juddoo Kossy ndax Mawlana Cheikh Ibrahima ba muy wax ne indi nii xablal baraaya hubbu suxul junaani laataa yàlla di amal benn mbindeef wala muy amal dara fekk na mënoon bëgg yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam sama nam teg xol bi mooy bëgg yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam boo ana Kossy nga bëgg juddloo Baye Kossy nañ di wax naturel Baye nit ñi
ci saa yaram nit ñi mën a xam kan mooy Maolana Cheikh Ibrahim Taïba la juddoo. Baye bu nekkee si xaqaayax ngay wax boole Baye Kossy la juddoo loolu man moo ma ci ànd bu ma ci d'accord Maolana Cheikh Ibrahim Taïba la juddoo leew na la yoroo Kossy foofu nag fa la wàccee alquran Kossy la taree alquran Kossy la njëkkee defee tafsir Kossy la njëkk a joxe nit bi tijaan Kossy la njëkk a gàmmoowee Kossy la njëkkee soobee nit tarbiya waaw kon dëgg-dëgg ñuy wax naan Baye juddoowut leew na kii kon comment dirais juddoowut Taïba waaye Kossy la juddoo loolu ay waxu sa xalaat la Maolana Cheikh Ibrahim bu dee sama xaar weesu na foofu noonu waaw ndax ba muy taxaw ba muy wax loolu booba Kossy amagul feneen fi Kossy feneen amagul ndax moom nee na bi muy bëgg yénti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam boobu yàlla amul bu makkaan amul bu jamono léegi nga bëgg a jël makkaan boobu ne makkaan boobu Kossy la dalee gars yi da leen delluwaat ci waxu Baye mooy firi waxu Baye attaaniya waaw qabla an aarifa al-hawaas liitu bi miraas yaaxi ahmada boobu ana Kossy te yéen ñuy wax jooju noonu yéen a ngi jàngale téere Maolana Cheikh Ibrahim boobu Kossy amagul di sëriñ ñu ngi leen di ndokkale bu baax ñuy wax nit ñi bu ñuy wax ci Maolana Cheikh Ibrahim nañ ko teg ci ay texte waaye xam-xamu sariya bu leer nañ la fi indi ak xaqiqa bu xóot parce que biñ ko laajee la mooy fay loolu wax bi zaahiri sariya wa nuuru mubin urab bi salikina bila sakkin wala riabin wa salikal faydu min rabbi wa man soo haqiqatu Mustafa jaalib malaay bi kon buñ indi nit ñi di leen gëlëmal wala ñu leen di tënk ci benn wax yoo xamante ni wax yi kenn mënul comprendre ñu ngi ndokkale ñëpp di leen ziar seen mbokk Ahmed Boucar Cissé Tidiane salaamaaleykum wa rahmatullah yàlla ñu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yàlla na yàlla baal suñuy bakkaat. yàlla ñu yàlla jotal suñuy mébét. yàlla na yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm